waaw man la Famara Diedhiou man maa fi toogal ndaw yi APR fii ci Atlanta en fait may yëngu Tennessee waaye dafa am loo xamante ne ñun daf ñoo metti ndax bu fekkee ni dañoo dem ba suñu njiiti réew maanaam dem ba fàtte ni am na lu jotoon xew lu mel noonu maanaam wax sa wax ba pare teggi ko def leneen waaw ñun dañ koy naqarlu ba fa naqarlu yem. amul benn droit def ñu lim ñuy def nii peuple Sénégal yi nag mérité wuñu loolu aussi tamit dama dem ba jàpp ñi sax ñun askan wi dañoo dem ba xamatuñ sax lu ñu bëgg ndax bu fekkee ni Abdoulaye Wade dafa defoon li ni mel maanaam ñu xeex ko ñun ñëpp ñu taxaw ba mel ni benn nit xeex ko ba loolu mu dellu ci ginnaaw waaye mu am ñu mu jural dee mu am ñu ci gaañu waaye ñooñu bu dul dara sax duñu respecté seen ay mémoire moom bu demee ba ñàkk sagesse fàtte nit ñi am na loo xamante ne lii xewoon na fi li mel nii su ma ko waxee lii mun na jural askan wi lii waaw lu tax moo di ko def nit ñi dañoo war a respecté nit ñi nga xamante ne dañoo jiite dañoo war a respecté maanaam bu ñu def loo xamante ne lii ñoom duñ ci jëlee dara waaye ñun ñi askan ñun ñoo ciy gaañu waaw mais lii lan la askan wi dem doo comprendre doo xam ndax ñii dañ leen maanaam dafa am ñoo xamante dañ leen a xiifal ba ñemeetuñu wax dëgg wala dañ leen a napp ba ñemeetu ñoo wax dëgg wala bokk dañ leen a neexal ba ñemeetu ñoo wax dëgg waaye nañ nekk benn nit maanaam li nga xamante ne yaa ngi koy bañ ëllëg bañ ko tey te da nga koy bañ suba buñ jëloon paaka sax teg ko sa bët continuer di ko bañ ndax bu dul lal sax moom mooy yëkkati Sénégal moom moo ñuy jëmale kanam waaye li ñuy def ñi moom daf ñoo delloo ginnaaw ànduñu ci benn yoon nag benn yoon ànduñu ci nit ki moom boo demee ba maanaam wàcc sa kàddu rek maanaam mënatuñ la jàpp ni maanaam kuy mënatuñoo fonk benn yoon sa kàddu leneen loo ñu mën a waxaat tam mënuñu koo dégg mbir mi nag du problème de politique du problème de parti du problème loolu problème de respect kàddu la alors rek dañ ñoo war te bu fekkee ni dañ ñoo war nag ñun ñëpp dañoo war a wax mel ni benn nit bañ loola waaye nag léegi askan wi kenn xamatul lan la wa ilaa communication moo baax ba tax ni nit ñi fàtte ni am nañ lu fi jotoon xew lu mel nii ba mu jural ñu la mu ñu juraloon ci njaboot ñooñu seen njaboot xanaa nag bu dul dara sax nañu respecté ñooñu sama doom de li la daan bañ ba jëlee fa ba kenam wala sama nijaay wala sama jarbaat wala boog sama mag wala sama rak ak ci nu mu mën a doon waaye bu fekkee dañoo ñëw ne nangu war koo nangul mag yi kon lan la xanaa ñu dañoo nekkati ay naafeq wala lan la looy bañ te mu nekkul dëgg da nga koy continuer di ko bañ nekkul ni nag dañoo nekk ay APR dong bàyyi ko ci li mu nekkee ni lii du dëgg du yoon alors ñun ñëpp dañ ci war a taxaw amul ni opposition la amul ni pouvoir la dañ ci war a taxaw ne bañ ni lii du fi am dañ ko bañal mais nag léegi bon kenn xamatul lan la et puis danañ ci war a jël ay matuwaay nag dañ ci war a mën a jël ay matuwaay ba tëj mbir mi maanaam kenn dootul ñeme wax loo xamante ne lii da nga koy tegg ëllëg te ñun sax ñun ndaw ñi dañoo war a constituer wu ñun tam suñu bopp dañoo war a constituer waruñoo nangu rek léegi ñii duñ jiite dañoo war a jël ay nit ñu valeur ay nit ñoo xamante ne ñii ñuy respecter seen kàddu la bu ñu doon jël paaga di ko teg seen bët dañoo war a respecter seen kàddu waaye toog ba mu neex la rek ba pare nga téye nit ñi nag lu toll ci 4 ans mu téye nit ñi 4 ans presque 3 ans xam nga lu ci topp damay respecter sama kàddu rajo télé bu ne maanaam dafa wax loolu damay respecter sama kàddu léegi nag ñun bu fekkee ni dem nañ ba maanaam moom mu teggi loola amatul de léegi voté waaw wala voté de wépp du loolu du problème bi loolu du question bi question mooy maanaam kàddu ga nga wàcc sa kàddu bu la constitution waxoon ni sax yow juróom-ñaari at nga war a toog te mu xam ko mais ne la man am na kàddu gu ma wàccool ak ñoom ba pare léegi ni may def mooy maanaam damay bàyyi askan wi décider la muy décider ba pare balaa man may génnee sama kàddu waaye yow boo génnee sa kàddu xam nga la mu mën a jural askan wi rafetul te dañ ko war a bañ tey bañ ko ëllëg lii warul mënul di xew Sénégal ndax fu mu toll nii régression bu métti lañ def fu mu toll nii maa ngi ciy waxtaanee keroog sama benn xarit mu ne ma franchement lii dafa ruslu te bokkuñu sax nationalité daanaka
Sénégal fa ko nit ñi jàppee woon maanaam ci avancement ba yoon ba mu tegu lii mën na jural askan wi leneen mënoon nañu jural leneen léegi nag problème bi du loolu nekkatul ay nañ ko votel waaw wala nañ ko votel déet du loolu problème bi du loolu mais problème de bañ kàddu gi maanaam ba nga xamante ni maanaam ñun ñii di ñëw danañ mën a xam ni carrément kat lii dootuñu ko xalaat a def mais nag bu fekkee da ngay ñëw nañ dem ba ci biir bu ñu demee ba ci biir moo ko changé waat encore génnewaat beneen façon beneen façon wax finalement kan mooy jàppati kan mooy respecté ti moromam du l'islam nangu ko xanaa xel ci boppam sax maanaam lu ñu naan éthique daf ko nangul lu ñu naan principe ci boppam da koo nangu maanaam nit ki da ngay am ci benn logique boo xamante ne moom ngay doxee way laa dañ ko teg pression ba nga xamante ne tam mënutul deltu ginnaaw te moom mooy njiitum réew kan moo ko mën a teg pression boo xamante ne bii nii da ko war a jaaxal sama gars yi affaire bi daal du loolu nañ ko bañal tey bañal ko suba bañal ko gannaaw suba maanaam ba mu yëg ni li ma def nii kat teg juum naa juum gu metti waa mais lii lan la bañkat daal amul bañ à moitié amul bañ à demi moitié da ngay bañ tey da ngay bañ suba rek loolu rek la li nga xamante ne daal nanguloo ko woon démb doo ko nangu tey waa kay ñu ngi leen di gërëm leen sant bu baax incha allah ba ci kanam